salaamaaleykum mbokk yi ana ñi nga xamante ni ñoom ñoo xalaat ni Afrique amul kattan wala xarañte goo xamante ni mën na jëmale boppam ca kanam ba ñenn ci africain yi wala lenn ci àdduna bi jàpp ni Afrique daal li ñu nekkee yàlla moo leen ko teg ndax li gën a metti ci àdduna bi ci Afrique lay jóge ci wàllu xeex ak ci wàllu ndóol ak ci wàllu sax yenn feebar yu metti yi am ci àdduna bi africain yi lay jóge loolu nag am na réew yi africain yoo xamante ni weddi nañ loolu réew yooyu nag réew mi nga xam ni moom la ñuy wax Botswana ci la bokk ndax réew la moo xamante ni ci wàllu koom-koom ñoom daal ay royuwaay lañ waxuma la Afrique waaye ci dendu àdduna bi yépp moom Botswana réew la moo xamante ni nii ci wàllu li nga xamante ni moom la ñuy wax démocratie am nañ ci loo xamante ni réew yu bari amuñu ko. ba tax na li nga xam ni moom la ñuy wax coup d'état muy foqar ñi am réew mosu faa am ndax ñoom nag seen ay jongante njiitum réew dañ koy def ci anam boo xamante ni anam bu leer nàññ la ba koo xamante ni gañe na du am benn jeexi jaaxa wala benn xel ñaar ci ni moom moo gañe loolu nag nekk lu am solo di roywaay ci réewi Afrique yu baree bari ba tax na lu ëpp ci média yi nga xam ni maanaam taskati xibaar yi féete bitim réew duñ leen sax di waxtaane ndax li leen ëppal solo mooy fa nga xam ni fa la jafe-jafe ya nekk ci Afrique ginnaaw loolu ci li nga xam ni moo jëm ci wàllu koom-koom muy économie moom nag roy ci àdduna bi ndax fanweeri at a ngi nii li nga xam ni am na ko ci yokkute ci koom-koom amul benn réew boo xamante ni ci àdduna bi nekk nga naatangoo ak réew mi nga xamante ni moom la ñuy wax Botswana. ci wàllu defaru diamant devant la Russie le Botswana apporte la preuve qu'avoir un sous-sol riche n'est pas une malédiction à condition d'avoir des bons dirigeants. Pendant que le diamant a été source de malheur dans des pays comme la République centrafricaine, le Libéria, la Sierra Leone ou encore la République démocratique du Congo, il est la principale source de la prospérité au Botswana. Il constitue un tiers du produit intérieur brut de ce pays. L'exploitation du diamant profite en premier lieu au Botswanais. Le diamant du Botswanais est aujourd'hui trié, taillé et vendu. réew la moo xam ni fexe na ba la nga xamante ni mooy bàyyi ko ca biir réew ma des ca biir réew ma doomi réew mi jariñu ci ba pare bala cee kenn jariñu moo tax ñi nga xam ni ñoom ñooy liggéey ak ñoom fexe na ba boo ñëwee di fa jële lenn bala nga koo yóbbu fenn da nga koy defare ca biir réew ma ba nga xamante ni pare na ñu jaay la ko ca biir réew ma nga door koo yóbbu faneen ba tax na am ay njiit yoo xam ni duñ jëfandikoo ger benn yoon moom Botswana gi royukaay la ci àdduna bi yépp ndax seeni njiit moom duñ ko sax jige te alal ji nga xamante ni moom mooy jóge ci réew ma lu ci ëpp dañ koo fob dugal ko ci li nga xam ni moom mooy yar xale yi ak jàngal leen ay xam-xam yu xarañ yu xóot yoo xamante ni dina tax ñu gën a mën a taxawu réew ma moo tax ñi nga xamante ni ñooy jàng ci daara yi kawe yi muy étudiants yi weer wu ne dañ leen di jox dara ngir ñu mën ko jëfandikoo tax na it ñi nga xamante ni nii dañu xarañ lool ci seen ay doom nga xamante ni dañu mën a jàng ay xam-xam yoo xam ne xëy na amul ca réew ma dañ leen di yóbbu ci réew yi nga xam ne am na ko ci biir àdduna bi yépp te duñ fay dara lépp gouvernement bi moom moo koy gàddu ngir mën a dimbali ay doom loolu nag buñ ko mënee def ndax dañu am ay njiit yoo xamante ni ay njiit yu xarañ la njiit yooyu nag ki ci juutu muy Seretse Khama Seretse Khama nii nag moom moo liggéey lu bari ci réew ma ba tax na ñeneen ñi nga xam ni ñoo toppaat ci ginnaawam yépp dañu jël seen tànk teg ko fa nga xamante ni fa la ko tegoon ba réew mi am naataange gi nga xamante ni am na ko wér-gi-yaram it feebar yu bari rawatina feebar bi nga xam ni moom la ñuy wax sida dañ koy faj te doo fay dara ci ginnaaw réew moomu di Botswana am na yeneen réew yu Afrique yoo xamante ni it noonu lañ mel lu ci mel ni l'île Maurice ak Cap-Vert ak yeneen réew yi nga xamante ni moom la ñuy wax Rwanda ak réew mi nga xam ni moom la ñuy wax Éthiopie nga xam ni ku ne xamoon na ni réew mu ndóol la woon kon nag mbokk yi am na ay réew yu Afrique yoo xamante ni ñoom daal ñeewuñu kenn ndax dañu am ay njiit yoo xamante ni ay patriote lan bëgg nañ seen réew di xeex guddi ak bëccëg ngir développement wu seen réew ba lépp loo xamante ni dafay delloo seen réew gannaaw fexe nañ ba mu gàddaay ci réew yooyu nekk ay réew yoo xam ni bépp africain
wala bépp réewu Afrique wala bépp doomu Afrique war na xeppi sa bët teg ko ci réew yooyu war na tax ñu gëm ni sunu Afrique ñun rek ñoo ko mën a développer te buñ ko gëmee mën nañoo sax raw tubaab yi mbokk yi nii nga xamante ni lenn ci réewi africain yi def buñ ko defee ñu nit mën nañ ko.